salaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man Demba Aram Ndiaye maa ñëw ci yóbbulu ngoon si di wax na daal àddina moom nit dafa war a teey moytu tëñax yi ak telli def ndànk ba yàlla may ko bunt. li tax may wax loolu mooy dafa am benn picc bu nekk ci tàggam moom rek di def lu ko neex di telli rek ba far mu génn ci tàgg mi dal di daanu ci suuf ñax mi bi mu daanu ci suuf ñax mi nag bu doon far di wut lu mu lekk fekk ko fa picc mi di yuuxu rek ak a sab nag wi xool ko ba mu yàgg mu ne picc mi de xam naa ne sedd boo ko jàpp xaaral ma dimbalu ko daal di ñëw ba tiim ko nefere ci kawam bi mu neferee ci kawam mu yaakaar ne bu neferee ci kawam sedd bi dina dañ ci moom nag wi continuer picc may nekk fa di sab ak a yuuxu ñu toog jékki-jékki siiru ñu xamul siiru mooy musiba yu nekk ci àll bi ab siiru ñëw fekk picc mi di yuuxu ak sab mu xool ko gis ne picc la mu génne nafare yi dal di koy dóor rey ko lekk ko benn yoon loolu nag li mu ci bëgg a wax mooy nit ki daal léegi-léegi da nga yaakaar ne nit li may def lu bon la waaye fekk na wallaay lu baax la bëggal nit ki dana la xas dana la wax lu nekk nga yaakaar ne daf la bañ waaye fekk daf laa bëgg nit it dina ñëw du la wax lu baax nga yaakaar ne daf laa bëgg waaye wallaay fekk na bu la jekkoo wallaay dana la faagaagal kon nga gis na àddina daal dafa doy waar moo tax boo nekkee ci xat-xat teeyal neel tekk boo ko defee rek tekk wan na yoon waaye nekk ci xat-xat di tëli lu nekk ngay wax lu nekk ngay def amul njëriñ yéen waa Ndiayène Farba daal li mu leen di ñaan mooy ni ngeen def ndànk nit ki dana la sopp nga yaakaar na sopp na la waaye fekk na walaay intérêt moo tax mu jóg nit ki dina ñëw nga yaakaar ni kii daf laa bañ waaye fekk na wallaay li mu la bëgg moo tax mu lay xas ak a digal parce que nag dëgg dafa naqadi kaani la kun ko tuuf nga toxañu lu daal moo doon yóbbu lu bés bi di leen wax na daal yeneen yàlla may ngeen dal ànd ak tekk te xool fi ngeen di jëm bu ngeen ko defee rek am ci solution asalaamaaleykum wa rahmatulah.